Président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, monsieur le Premier ministre. Serigne Khadim Ngom, Matlaboul Fawzeyni, patriote bi nga xamné, il a beaucoup lutté pour le projet de Pastef mo ñew tay ngir wax ak yow. Wax ji nak may sakko bo joté ci vidéo bi nga diglu ko ci sa walu xel. Dama la sétane tay ak xalé yi Dakar Arena. Ci waxtu wi nga xamné say non yépp taxaw nañu né xalé yi dañoo décourager ci say mbir. Na nga xamné ñi fa téw tay kenn ku nekk ci ñoom fayoo ko 100 francs joxoo ko pass bi muy ñëw te bi ñuy ñëw dañu cee boole nga laaj 1000 francs ñu joxe ko ngir lan cofeel gi ñu am ci yow muy man muy keneen xamuñu fu mu nekk ci ñun tey bi may def sama vidéo sax dama aalo parce que dama cee jàngee mbiri sunu borom lii du yow du kenn yàlla la na nga xam ne xolu jaam ñi yàlla xar dugal la ci biir ñun mënuñ ci dara ñun patriote yi bëgg giñ la bëgg mënuñ ci dara loolu nag dafa war a am fu mu la yóbbu mooy xale yii na nga ci def sa kem kàttan ci lan bañ a déglu noon yi bañ a déglu wax ci te déglu xale yi li ñu bëgg ak ban yoon lañu fas yéene jaar nga naxante ak ñoom gis nga réew mi bu la neexee ba keroog ngay am 100 ans ku fi toog yaa ko fi teg li la yàlla may nii musu ko fee may politicien ci àdduna parce que ñun beneen façon politique la ñu xamoon nga ñëw indi ñu beneen politique bu bokkul ak boobu yàlla xar xoli jaam yi dugal leen fi la Cheikh Mouhidine Samba Diallo waxoon dina am ay président yu ñëw na nga xam ne la plupart ñi fi takk ndombal tànk tey ci Sénégal 80% yaa leen ko takkal loolu rek ak jàngat la xale yii nii ñu mel ci yow coono bii ñu daj ci yow 2019 ba 2024 saa yoo wootee ñëpp jàpp ni nit ñi sax am nañu découragé te na nga xam ne nag stade bi tey Arena bi ñu ne président Ousmane Sonko moo fa ñëw ñi ne ci biir ñi ne ci biti te dugg ñu ñoo leen ëpp soo boole ñi des ci kër yi te ñëwuñu ñoo ëpp ñi newoon ci biti ak ñi newoon ci biir ak ñi ne ci tali bi de egseegul kon yàlla la na ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax incha allah dina baax parce que ñun ñu ngi ci seen ginnaaw lépp lu jëm si ci yéen te leen di yàqal ci mbiri baatin dinañ ko fal mu jëm nële xaaruñ ci kenn nañu àndewoon ak yéen 2019 tey la ñu gën a jàpp man sama xol dafa sedd dama aalu ba sama kilim bi li muy tàkk-tàkk damaa ñaq tey fu sori laay waxee yal na yàlla defal leen jàmm yal na yàlla defal leen ndam ci réew mi ba li ngeen bëgg ngeen am ko yaag Bassirou Diomaye ak képp ko leen àndal patriote yëpp am jàmm patriote yi gën a suudeewu gën a jàpp rek dégg ngeen incha allah dina baax kontaan nañ suñu xol sedd na yal na yàlla def jàmm jërëjëf